bis bi nga xamee ni ñun askanu Sénégal doon nañ ko xaar ci général Moussa Fall yegsi na tey jii ci àllarba ji alhamdulillahi rabbil alamin 24 avril 2024 muy bis bi nga xamee ni ci lañu war a folli Moussa Fall tekkil ko ay ndombay tànkam jatan ko. tey jii la ko président Bassirou Diomaye Diakhar Faye signé muy ab décret boo xam ne folli na Moussa Fall waaye tekki na ndombay généralu Moussa Fall dal di fal nag jeneen waay joo xamee ni moo nekk nii ci wetam ñu koy wax Martin Faye. kon daal bis naka tey général Moussa Fall moom xam leen ni jiiteetul gendarmerie nationale ci fàttali nag général Moussa Fall mi li tax ñu di ko bàyyi xel mooy ci wu ayam daanaka ay manifestants yu bare dañ leen a rey ña ca des kenn xamul seen ëllëg fu mu ndax dañoo réer mër yàlla rek kay buur